Docteur am na ñenn ñoo xamante ni pour dormir ils ont recours à jël ay somnifères. Est-ce que somnifères yooyu noonu ñuy jël. mun na leen après indil ay complications. ñu am apnée. te tey jii tamit durant le sommeil. tantôt yaa ngi wax sommeil léger très léger et sommeil profond. Y en a aussi qui ont le sommeil entrecoupé. dañuy nelaw 1 heure. yeewu jël seen téléphone. nelawaat benn 1 heure de temps. seen sommeil ni mu waree régulier. du régulier wee noonu. chaque 1 heure de temps ñoom dañuy yeew. tout à fait léegi loolu maa ngi doon jëm ci apnée du sommeil bi. apnée du sommeil nag mooy ñi nga xam ne nii waxuma la ronfler waxuma la wàññeeku mais day tëju par intermittence. am na ñoo xam ne seen nelaw yëpp. fii ngelaw di jaar day tëju et mën a tëju jusqu'à plus de 500 fois pendant la nuit donc tu comprends bien que ñooñu bu ñu yeewul du sotti. c'est-à-dire cerveau bi mooy contrôler fii pour chaque fois su tëjoo rek cerveau bi yella mu tëjee ko donc cerveau boobu xam nga du mën dem sommeil profond ci sommeil léger rek la yem parce que pour nga dem sommeil profond il faut nga def par exemple 2 heures de temps ci sommeil. nga jóge sommeil léger da ngay def sommeil très léger 30 minutes sommeil léger 1 heure après nga doog a dugg sommeil profond mais loolu dafay supposer nga am continuité de sommeil bu fekkee ne yow da ngay am apnée chaque 2-3 minutes mu tëju il faut que cerveau bi yella kon cerveau bi du am continuité de sommeil kon en fait mun nga nelaw guddi gi yëpp te doo laal sommeil profond. loolu ci somnifères yi. oui somnifère nag day yokk ay apnée. kii man la. oui day yokk apnée soo amee apnée te xamuloo da nga am apnée nga jël somnifère pour nelaw pour faj mer mi da nga yokk problème bi. docteur man tam am naa question. monsieur le ministre am na laaj. bàyyi leen mu tontu ci somnifère. après bi nga ñëw. maa ngi yow ñoo bokk. Pape mi ngi doon développé ci somnifère. allez-y monsieur le ministre. yow moom leer na ma ni maa ngi yow ñoo bokk. mais Pape mi ngi woon développé ku ko xool xam ne nelaw gëj ngaa nelaw. loolu de am na waaye docteur. waaye yooyu noonu tere nit muy nelaw wala boog buy nelaw di xarang. ñeneen xarang moom la ñuy wax léeg-léeg xandoor. waaw. ndax yooyu am na ay intervention chirurgicale yi war a mën a permettre nit ki mu bañ a wala loolu moom mënta nekk. donc ni ko mën a waxee mooy amaguñu fi ci xam-xam toll amaguñu ay comprimé pour loolu comprimé amaguñu. waaye gis nañu ne sooy def activité physique sooy sport régulièrement dafay wàññi say apnée. su fekkee ne da nga am poids ngay perdre poids nga am poids santé. day wàññi say apnée ginnaaw mesure non médicamenteuse yooyu am na tamit ay jumtukaay yu ñuy utiliser pour régler problème bi mooy bi ci gën a xarañ bu ñu am fu nekk ni mu ngi tudd machine PPC mooy ñi nga xam ne bu ñuy nelaw dañuy am seen benn machine branché ko pour nelaw en fait machine boobu dafa leen di indil ngelaw boo xam ni du jaar fii pression la fiy jaaree. day tax dootul paroi bi dootul tëju. bu tëjuwul nag mooy ngelaw day jaar normal kon renflement yi day jeex am na tamit benn appareil bucco-dentaire boo xam ne nii day yaatal voie aérienne yi comme ça bu ko yaatalee ngelaw day jaar normal bu jaar normal xaran tamit dootul am ce qui fait que orthèse yooyu mën na régler problème bi PPC bi mën na régler problème bi et donc finalement xaran du lenn lu dul fii xat te loo ko mën a yaatalee rek xaran bi day bàyyi amoon naa benn patient ivoirien boo xam ne dégg naa ne ci seen koñ bu kenn du nelaw ndax xaranam. am na ñuy def jaaru bakkat de bu commencé traité. pour xaran dégg naa gars yi dañu doon ñëw xool ndax mu ngi dund wala dundul parce que kenn déggutul dara. monsieur le ministre effectivement am na ñuy takk ay jaaru bakkat di ko publicité ci Facebook bi ne pour bàyyi xaran. waaw yooyu noonu nag mën nañ ci ndànku parce que du am na ci yoo xam ne c'est commercial et c'est pas. du dëgg scientifiquement waaw. la ilaha illallah am di maa ngi man li ma bëggoon laaj mooy dama gis nit ñoo xamante ni dañu am stress te duñu mën a nelaw dañuy forcer nelaw bi duñu mën a nelaw stress. ah oui. di xalaat oui. am ñoo xam ne bu ñu kontaanee tamit duñu mën a nelaw. day dal ci ay nit. loolu. léegi beneen bi mooy. dama mës a dem France. ma toog. ñun waa Xombol nu ngi jooy. ma toog gis benn médecin tubaab. ma ne ko man damay bëgg nelaw mais du ma mën a nelaw te dama bëgg nelaw te bëgguma naan garab. Cheikh Omar bi ngay poser sa question dama toog déglu la. bàyyil jàmbur.
te dama bëgg nga déglu bàyyi leen jàmbur. ma ne ko man dama bëgg nelaw en français aussi. waaw dama bëgg nelaw je voulais dormir mais quand je dors je voulais pas prendre du médicament ouais c'est parfaitement ça. je voulais ça ouais mais comment je faire comment je faire. mu ne ma bon donc tu sais pardon deuxième question bi dégg ma ko. mu ne la je voulais dormir mais je sais pas comment je faire. dama ne déglu ma médecin yow laay waxal déglu ma xoolal oui moom man ngay waxal face to face dégg nga man maa la laaj. oui. ma ne ko man dama bëgg nelaw. te bëgguma jël garabu nelaw. waaw. mu ne ma bu fekkee da nga bëgg nelaw te bëgg jël garabu nelaw del summi sa dàll ba avant ngay tëdd nga xooj ko ci ndox. benn 30 minutes. après nga génne ndox bi dem tuur ko. bàyyi ko noonu mu wow. tànk yi wala dàll yi. yaa ngi dégg nga bàyyi ko noonu mu wow. waaw. nga daal di nelaw boo koy defee da ngay nelaw. waaw technique te gis naa ni loolu su ma sonnee dëgg-dëgg bëgg nelaw dëggantaan nelaw bu profond mu xam ne damay digg bëgg nelaw. loolu laay def. nelaw. est-ce que loolu bi ma ko dalee def ba léegi nii gis naa si avancement mais est-ce que loolu ëllëg du ma indil problème loolu laa la laaj. tout à fait li nga njëkk a wax ñaari question yi mën na nekk benn gis nga boo stressé mooy da ngay produire hormone de la peur cortisol. waaw hormone boobu day tere nit mu nelaw. day tere nit mu nelaw. waaw xam nga am na hormone boo xam ne dafa lay nelawloo moom la ñuy woowee mélatonine. waaw am nañu hormone boo xam ne ni da lay tenir éveillé mooy cortisol moo boobu soo stressé moom ngay sécrété moo tax ñu stressé ñu bare du ñu dee seen nelaw day jafe. ak yenn maladie psychiatrique yi tamit. ak stress day tax. ba pare médecin day produire cortisol ay hormones yoo xam ne da lay tere nelaw. docteur. léegi nag li ngay wax nii. technique de relaxation la. dafa ça lutte contre le stress. ça lutte contre le stress. day wàññi rey. waaw da en fait da ngay mel ni ku relaxé wu daal. da ngay relaxé wu. ay wàcce sa coono. ba pare mu ne waat ma. bu fekkee da ngay tux cigarette. da nga koy bàyyi à partir de 7 heures. bu laaltu guddi cigarette. parce que cigarette day rey kuy tux guddi. ak excitant café kuy tux guddi. doo mën a nelaw. loolu tam da koy def. dëgg la wala du dëgg. oui tout à fait fii nii da ngay permettre ma waxaale ci benn point bu am solo mooy hygiène de sommeil. xam nga hygiène de sommeil comme ni ñuy waxee hygiène de vie. nga war a lekk bu sain. nga war di def yëngal yaram bi. ak nga war di bañ am poids yu bëri loolu mooy hygiène mooy les mesures générales hygiène de vie. am na tamit lu ñuy woowee hygiène de sommeil hygiène de sommeil mooy lépp luy yàq sa sommeil nga bako ci biir li yàq sommeil écran yi ci la bokk. écran. waaw moo xam portable moo xam. ordinateur moo xam télé ci xale yi. en fait day wàññi ce temps total de sommeil. ci sa 8 heures yooyu da koy wàññi. la lumière bleue. et surtout la lumière bleue. yooyu lumière rouge contre le sommeil. et donc encore donc ngay teel a rouge bi fu mu ko bàyyee. minuit fekk nga nekk ci sommeil profond déjà. ngay tëdd à heure régulière. ngay yeewu tamit à heure régulière pour ce cerveau am discipline ci heure bi laay tëdd heure bi laay yeewu soo ko laajee mu jox la ko mu bañ ngay bañ di am ay heures yu erratiques. donc on doit se fixer des heures. lii di tabac. tabac waaw. lii di café. lii di thé war la ko jël après 21 heures. ah oui parce que dafa am ay substances yoo xam ne. docteur yow li ngay aay yëpp man ci laa ne. docteur man bi may léegi mën nga ko jël dans la journée mën nga ko jël le matin mën nga ko jël dans la journée mais booy dem bay waaj a tëdd. ak lii di sport intense. war loo ko def quelques heures avant de coucher. day yokk sa température corporelle. day yokk say hormones yi lay éveillé. docteur. donc sport intense mooy lan. sport intense. ak yaram bëri bu fort. mooy sport bu dëgg bu dëgg. nu mu tuddati. Pape Sidi sama question après mu dem baaj docteur. dañu am ay réalité africaine parfois da ngay gis nit ku nelaw. mu ne la dañ ma fanaanaa bés. maam wataan la wala dëmm la wala jinne est-ce que loolu yéen ñi nga xamante da ngeen di xellu ci wàllu nelaw. est-ce que loolu am na cëslaay du point de vue scientifique. beneen bi aussi. benn nga waxoon bu ndaw. gént munoo ko bañ a boole ci ay nelaw Pape Sidi. am na ñoo xamante ni dañuy faral di gént. parfois est-ce que nekkul parfois activités yi ngay am wala li nga xam ne mooy nekk sa xalaat. mooy ñëwaat
nga gis ko wala gént boo xamante ni projection la man nag maa ngi nuyu sëñ Abdou Karim Mbacke parce que barke démb dama koo gént bu wër na yàlla damaa xaw ma lu ma xiir ci moom en tout cas sa xel mënut a créer image li nga gis ci gént gi moom da nga koo gis dans la vie man maa ko gis jaxaran ci gént